kele jamanu kele ine gawlo yatu ku jewdi tatam karladi min nandi min pami jali min wowi jani sese de jarata jamanu kele jamanu kele kele o jamanu kele jamanu mewnen jamanu men jaren yeso yayo jamanu kele yoni jamanu mudum daje tindol jamanu kele jamanu kele ino yamye allo allo ko kan la Ousmane Ousmane mbaa jàmm la woon dama toog lu yàgg dégguma ci yow benn nouvelle waaw waaye xanaa ñàkkoon nag xarit wala ñoo dëkkal ñoo mun a wax ne ñu laaj ma ci lu ma nekk man toujours dama lay oo waaye saa yu ma la ooyee rek ci sa boîte vocale laa yem te aw ma kenn ku ma leeral dara ci yow waaw nga ne lan dangay ñëw suba Ousmane mbir mi gaaw na de waa lan moo xew déedéet maa la jur bul ma nëbbu dara wax ma rekk li xew lan la waaw kon baax na waa ban heure waaw kay kon ba suba ak jàmm lii de yàlla nay jàmm toog lu yàgg woote woo yónnee woo xamuma ci lu mu ne kenn xamul ci loo ne man de jaaxle naa lool su ma ko ooyee duma ko jot boîte vocale laay jot te aw ma kenn ku ma mën a leeral ci moom dara man de jaaxle naa waaye nag yàlla baax na ndax doom ju baax la ku ma yërëm ku ma mus di dimbale Ousmane de ma doon oo bon mais est-ce que wax na loolu tax mu toog lu yàgg kenn dégg ko waxuma dara lim ma wax moom dara leeruma ci du dul yokk sama bopp bu ubbu waaye kay dara leeruma ci ndax nee na daal day ñëw suba demee suba non Ousmane mi ngi toog ci àll bi toog lu yàgg kenn dégg ko mu xëy rek woote ne day ñëw suba mais Ousmane dañu bëgg jomal wala lan man nag sama xel ñaaw na lool ndax moom am na lu xew xam naa daf ma koy nag waaye nag lu too xam yàggul en tout cas de toute façon pour ñu am lu leer dangay bàyyi suba mën nga ndey ñu dem aéroport d'accord ngeen ba ma fi déedéet il faut que ma dem sama doom kay moom maa koy dem teeru ji ànd ak moom ba ci kër gi loolu rekk a ma ci doy waaw jaaxle naa lool sama bopp bi ubbi na trop waaye nag lu too xam yàggul d'accord nii waaye damay dox doom waaye dama fee nekkul sax sama bopp bi ubbi na trop laay léegi àggale sa njëkk bi àggale ko baax na kay talatuma ndékki lekk ko dara lan baax na waaw damaa suur fi mu ne ma talatu ndékki ne kay
naa ko gis ak jàmm rek. jaloni mamma ay jamanu kele jamanu kele ay jamanu kele jaloni mamma jamanu kele jamanu kele ay jamanu kele ine galo yatu ku jewdi tatam kaladi min nandi min fami jali min wowi jali setede jarata jamanu jamanu kele ah jamanu kele kele oh jamanu kele jamanu mewnen jamanu men jaren yeso yayo jamanu ay Ousmane namoon naa la alhamdulilah sama doom ay Ousmane mbaa jàmm la. jàmm la yaay comme ni nga ko gis maa ngi dara jot. Ousmane. ay waay alhamdulilah. ana say bagage. benn sac bi kese nga indi. samay bagage yi ma woon moo tax ñu consommé ko espoir bi suba kon suba boo koy jël si ñooy ànd. yow yaa tali bagage man dama ne woon ngéeje rek gis sama doom yow yaa tali bagage xam nga lu ma leen di nañu dem ca kër ak jamanu jamanu kele ah jamanu kele kele oh jamanu kele jamanu mewnen jamanu men jaren yeso yayo jamanu kele yoni jamanu daja tindol jamanu kele ah jamanu kele inoyam ye yaje ko musimi ah jamanu kele babo yam yo yaje ko animi ah jamanu kele oh yam yo yaje ko waynimi ah jamanu kele oh inana ya doro nyani oh mamudu na salaamaaleykum. waaw Ousmane. waaw kay Diop. naa def. Diop. na nga fanaane. waaw ça va alhamdulilah. ah. mbaa nelaw nga. waaw nelaw naa bu baax nelaw naa bu baax. ah ñun de moom fi mu ne ñu la fi bàyyi woon na fi ne yooyee ak tàngoor bi fa tàng lool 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 lool. kooku amul benn problème yaay. dëgg la. war naa ko mën a miin ndax lu mu yàgg-yàgg damay dellu si waat Sénégal kon lu mu tàng-tàng wala lu mu bari yoo fii sama dëkk la quoi. waaw fii laa xam damay dellu si waat. dëgg la kon war naa ko mën a adapté wu quoi. dëgg la. te sax yaay am na lu ma bëggoon waxtaan ak yow ndax yaay sama yaay waruma la nëbb dëgg gi dama la bëgg a yëgal ne dellu si naa définitivement Sénégal dootuma dellu Italie. waa lan la lu xew yan problème nga fa am. waaw yaay dama am ay problème ndax toog naa lu yàgg foofu Italie mënatuma woon am liggéey loolu moo waraloon sama këyit yeesaluñu ko bi ma amulee liggéey it ma amoon sama benn xarit artiste bu ma doon jox ay objet d'art ma di ko jaay di jël sama bénéfice waaye jaay bi doxatul léegi bu baax ndax ñàkkum xaalis boobu ñuy wax fii Sénégal maanaam crise bi dafa commencé dal réewu tubaab yi ba tax na tubaab yi léegi lu essentiel rek la ñuy jënd kon njaay bi taxu ko woon demee noonu loolu moo taxoon ma toog ay lu yàgg wàññi woon bu baax li ma la doon yónnee waaye toogaat nañu tamit ay diir
sama xarit boobu jóge dëkk bi ñu nekkoon Bergamo dem beneen dëkk kon defatuma woon dara jaayatuma woon loolu moo taxoon ma toogaat ay weerit yónneewuma la may profité sax ci occasion bi di la baalu ax bu baax te di la gërëm tamit ndax bi loolu amee joxuma la benn explication waaye teewul tamit yow it laajuloo ma dara danga doylu woon rek li ma la doon yónnee kon maa ngi la ciy gërëm di la ci baalu waaye toogaat naa ay diir kon liggéeyuma mu metti lool ci man ndax war naa fay fi ma dëkk war naa lekk war naa naan kon bi ma demee amatuma dara lu ma def nag bu ma demee ba jaaxle situation bu metti woon ma lool ndax loolu moo taxoon sax woowatuma la woon te it amoon naa kers di jonoog yow di la wax yenn yi wala nga may woo di ma wax problème yoo xam ne mënuma ko régler loolu moo taxoon ma tëj sama portable mënoo ma woon jot situation bi nag metti lool defuma dara mu dugg ci mbirum jaay cassette waaye cassette yooyu du woon cassette yu baax maanaam ay cassette pirate laa doon jaay te loolu dañ ko doon tere ci réew boobu ma nekk benn bés nag la police ñëw dàqañu ma ñi doon jaay ci place bi yàlla def ñu jàpp ma biñ ma jàppee ma doon def lu ñu tere jaay cassette waaye tam rax ci dolli aw ma woon këyit loolu gën a aggraver situation bi ndax li ñuy wax rek j'étais pas régulier kon noonu lañ def ba yàpp ma ci avion delloo ci ma Sénégal kon yaay loolu moo tax ma dellu ci fii ci Sénégal mu doon lu metti nag waaye loolu mooy dëgg gi mënatuma delluwaat Italie dégg naa li nga wax yi waaye nag tey sama xol dafa naqari lool te nii mu naqaree gëj na koo naqaree keroog ba sa papa génne àdduna nga doon doom ju baax doom joo xam ne doomu royukaay nga fii ci Sénégal nga commencé di taqale di wuti di ma jox ba sa papa génne àdduna nga xam ne taaw mooy baay nga jël responsabilité ba mot di ma dimbali fii loo am bokk ak man loo am jox ma booba dema goo Italie de waaye nag jaam day nangu dogali suñu borom wallaahi li may wax yàlla seede na ko ma di la ñaanal ndax liggéeyuma nag sa kër bàyyi mukk nag lu war a tax tey jii sama doom war a teere si fii ndax ku musa bàyyi ay tereem laa lépp lu ma sant def naa ko muñ naa fa xiif muñ naa fa mar muñ naa fa rafle ndax bëggu tey nag rek su ma añee kaani gi sama doom reere lem kon li ma mën mooy ñaanal la yàlla yàlla moo am sutura di suturaal jaamam yàlla na la yàlla suturaal yàlla na la yàlla fay nag lu gën la nga doon uti nag ca réewum tubaab yee ci fii nga ñëw fas yéene fee toog ñaanal naa la yàlla bu baax yàlla na la yàlla jàppale amiin jërëjëf bi nga gisee mbir mi noonu man tamit gëm naa yàlla jàpp naa ci yàlla ma lay ñaan kon boo jógee nga waxtaan ak sama ñaari rakk yi ndax xam naa tam ñu amoon yaakaar siñ man lañu waaye nag lii la yàlla dogal dañuy nangu dogalu yàlla kon boo jógee nga yëgal leen mbir mi incha allah jaam pexe yàlla ak dogalam bu ci am dara lu lay jaaxal dinaa leen oo ñoom ñaar ñépp toog waxtaan ak ñoom bu soobee yàlla ni mama jalo ni mama ay jamanu kere ay jamanu kere jalo ni mama jamanu kere jamanu kere waaw mbir mi nii rekk la demee metti na lool nag mais jaam ak pexem
yàlla ak dogalam nit ki day gëm yàlla rek fi mu toll ni tembe nag yéen ñii rek yéen a war a mën a nekk ci wetam di ko defal di waxtaan ak moom di ko naab ndax moment yi mu toll day moment yu jafe te naqaree romb ngeen war a jege seen mag nag nekk ci wetam di waxtaan ak moom loolu daal laa leen doon dénku man nag damay ñëw dem kër yaa ummi te bu leen na ngeen bàyyi xel nag bu baax ci li ma waxtaan ak yéen yaa ngi may dégg yow it yaa ngi may dégg yow it dégg nga ma kon maa ngi ñëw dem ngeen bàyyi seen xel bu baax nag ci li ma waxtaan ak yéen ni mama jalo ni mama ay jamanu kele ah jamanu kele jalo ni mama jamanu kele jamanu kele ah jamanu kele ni galo yatu jawdi katam kaladi min nandi min fami jali min wowi jani sete de jarata vraiment c'est terrible suñu yaakaar yëpp tas na rawatina man mi doon xalaat maa ngi doon xalaat Ousmane yóbbu ma Italie comme ni ma ko sama yaay doon waxe nganda mu toll na moom muy yoloo si naan dañ ko refoulé lii vraiment lii gàcc dëgg la gàcc ngeen di gàcc la buñ ko refoulé affaire am la kooku ceebam la moo koy seet xam nga ne Ousmane moos yow Ousmane sax ma defe ne Italie ku fa dem dangaa war a tonni millions yëpp indi moom moroomam yu baax yëpp dañoo dem tekki xoola aadama li mi ngi nii tabax ngandum étage bi mu jógee France ngandum étage la tabax teg ci ndeyam ak baayam ay raqam di tiitaru nu mu leen neexee Mori baa ngi ne ren ji la yóbbu yaayam màkk yóbbu papaam màkk Ousmane ñëw di ñu teersee ndax dañ koo refoulé la mu def nag ba ñu refoulé ko du ko nettali doomu aadama est-ce que sax nekk fa woon di jaay drogue. man naam de man li ma gën a metti mooy sama këru bàyyi yi nga xam ne moom la ñu bàyyi Parcelles Assainies gis nga kër gi nu placé coin bu garaaw la nekk mais nu jaay ko jox ko pour mu dem non Ousmane non Ousmane dafa ñu gàcc dëgg waaye kii di nit waaye kii di nit. di dañ ko refoulé mu ñëw bu neexee yàlla dinaa ko fatt ci kër gi di ko tong-tongee ba mu mel ni xarum tabax si gis nga la mu def ba ñu refoulé ko dina ko rëccu bu xamoon dina tekki ni ay moroomam. moo tax yóbbu amul xale mag da ngay fekk xale yi fi nga leen dënjët yóbbu mag ñi ñoo tayal surtout intellectuel yi dañoo jàng ba ne arab ñu ñëwee duñu def dara man nu jaay duñu wër duñu def dara dañu ne si taxawal si kii yi kenn xamul ba ñu refoulé leen boo yóbbu danga yóbbu bawal sama classe bi xale dañu ñafe rek si ñafe terrain bi ngay jaar muuru mu da ngay niru da ngay ñeme terrain bi sama yaay ko def xam nga ñuy jaay yóbbu woon ma man jox ma tubay ji jox ko sër bi sax gënoon yomb xaama ataaya yaay sànq bi may ñëw de daje naa ak benn xale bu góor xaw ma ko bu baax de mais dafa mel ni roog doomu yaay Sali bi nekkoon Italie. wóor na ma ne de Ousmane la ndax ñëw na barki biig xale bu yaru xale bu baax xamaa ne kersa nag moo ko teree seet si ma ba léegi waaye nag ñëw ci coobare. ñëwul ci coobare lu tax yaay. yaayam moo ma ko nettali yëpp xam nga duñu njëbbante dara nee na ay problème yu tuuti la fa am looloo waral delloo seen ji waaye nag da kenn yéenewu ko xale bu yaru la xale bu baax la ma dama koy ñaanal yàlla rek problème bii yal na ko yàlla teggil ñëw na ci jàmm daal moom yal na ko yàlla teggil. ndeysaan yaay man maa ngi ko yërëm sax. ah waaye ndogalu yàlla nag kenn mënu ci dara ñaanal ko rek. ni mama ay jamanu kele
maa ngi ñëw dem ba dëkk ba waa jéem a doxantu ay port ak yooyu jéem a liggéey ndax bi ma ñëwee ba léegi maa ngi toog quoi toogaay bi daf may xaw a enlevé tuuti quoi ma ko doon seeti rek bu dee mën a liggéey si kaw sax ma def ko loolu. waaw xaaral ñu defaral la tuuti café nga naan ndekki ba pare. non baax na fi mu nekk nii yaay ñun dëkk bi ñu nekkoon tàmm nañu bañ a ndékki bu ñu yeewoon naan café rek mën nañu téye ba ngoon kon ma ñëw dem. ah taxawal damaa am tuuti ndenkaane rek lu ma ko doon waxtaan ak yow toogal tuuti rek yàggul. yaa ngi dem di uti liggéey yal na yàlla leeral sa yoon bul ñàkk nag ba ñànki bul jël benn yoon it loo moomul luñ la joxul it ba ko fa te nga fàttaliku ci ginnaaw ne dañ laa rëfule ndax ñàkk a doxal yoon ci mbirum lan mbirum piraat di dund ci ñaq doomu jàmbur yi di dund ci ñaqu nit ñi muy lu doy waar yàlla bëggu ko muy liggéeyu golo bay baabu ndunde te képp ku koy def bul xam fooy mujj ma bëggu képp ku ciy dundit di ko def nu xool ci yow mi tey lii la dal muy àq bu rëy am nga sens nag bala yàlla bëggee teel la teg nattu bii ndax tey jii bu la tegul woon nattu bii ak lii mu la woon bu ëllëgee fan nga ko koy fayee doo am mukk foo ko ko fayee ndax bàkkaar bu rëy la lekk àq la lekk riba la baaxul santul yàlla man nag dama lay ñaanal yàlla yal na yàlla leeral sa yoon liggéey bii ngay wut it yal na ko yàlla yombal ñaanal naa la demal ak jàmm nga ñëw ak jàmm jógal nag baax na waaw dinaa si bàyyi baax na taxawal lii moom maa la koy jox du dara 1000 francs rek la déedéet baax na xam nga dama bëgg a doxantuwaale sax xoolaale dëkk bi comme dama fi gëj. maa la ko jox am rek tegal ci sa loxo nga paas ok jóg yal na yàlla leeral yoon bi yal na yàlla leeral sa yoon jóg jërëjëf. Ni mama jalo ni mama ay jamanu kele jamanu kele ay jamanu kele jalo ni mama jamanu kele jamanu kele ay jamanu kele ine galo yatu jewdi tatam kaladi min nandi min fami jali min wowi jali setede jarata jamanu jamanu kele ha jamanu kele kele o jamanu kele jamanu mewnen jamanu men jaren keso yayo oy jamanu kele yoni jamanu muɗum daña tindol jamanu kele a jamanu kele inoyam yeyi yaje ko musimi a jamanu kele baboyam yo yaje ko animi a jamanu kele awoyam yo yaje ko woynimi a jamanu kele oy nanaya doro ñaani oy mamudu nan ça va bien. yow de gañe nga ma. waaw xam naa xàmmee woo ma nag man la Mame Fatou doomu yaay Oumy sa xaritu yaay bi. sa xaritu yaay bi. wax nga dëgg ah mais c'est vrai dañu gëj a gisee et puis entre temps da nga xaw a grandir tuuti tamit mais ant sa mère sama yaay mi ngi fa. xam naa nag dina ma mere parce que bi ma ñëwee ba léegi mënaguma fa ñëw mais nag wax ko dinaa fa ñëw incha allah. dëgg waaw yow sax bi nga ñëwee ba léegi gisuñu la kër ga. waaw c'est que loolu lu ko waral rek lenn la xam nga bu ñuy soog a ñëw commission yeeg formalité yeeg doo am benn jot quoi mais bu ma feexee rek dinaa fa ñëw. loolu moom d'accord ma si yow moom je pense que tu évites les gens
parce que xam naa condition yi nga ñëwee moo tax daal ngay daw nit ñi mais Ousmane loolu du gàcce kenn du la ko jàppee xamuma la bu baax de mais dinaa dégg ci sama yaay mu ne nit ku baax nga tey dina ma neex trop ma gën a xamanteek yow bu baax waaw c'est vrai man sax franchement ni ma la gisee nii ku baax nga quoi ça me ferait man tamit plaisir ma gën a xamante ak yow mais xam nga nu ñuy def dañuy bàyyi ba ma noppalu ko tuuti rek xaw a féex yóbbante yi ma amee woon bu ko defee dinaa mën a ñëw nuy si mère quoi. merci pour les compliments mais en fait yow lan ngay def nii sax. enfin waaw defu moon dara dama doon toog di réfléchir xool lan laa war a def si journée bi quoi. waaw léegi dañ dem kër ga toog waxtaan comme ça ñu gën a xamante ñu naanaale ataaya sax. nu mu tuddati sax maam xam naa sa yaay bu baax gis nga bu ma àndee ak yow dem dina ne yaa ma fa indi te moom dafay sama xaritu yaay. mel nag sama yaay noo xam ne war naa mën a ñëw rek vacances ñëw seet si ko très rapidement xam nga nu ñuy def dañu bàyyi ba beneen yoon fekk ma xaw a noppi ko tuuti rek ñëw seet si ko en personne moo gën. loolu moom duma ko mën dañuy dem waxtaan naan ataaya te xam naa ne sama yaay loolu dina ko neex trop parce que comme tout le temps mi ngi lay jàmbat. yow mii di ma la gisee bu ma ànduleeg yow boo demee di nga ma booleeg sa yaay. ci bu leer. bon c'est vrai que maa ngi doon xool lu ma war a def mais c'est pas un problème. nañu dem comme ça ma profité nuyu mère bi sax bu ko defee nag mais nag duma fa yàgg waaw 5-10 minutes. après ma dem dox yi soxla yi quoi. yaay bañ. voilà ok. ndaxam sax metti na ndaxam sax tis na lool ndaxam sax metti na ndaxam sax tis na lool yàlla moom alalam jël na ko nañu nañu daw ca bañ koy man yàlla day bette jaam nañu daw ca bañ koy man yàlla day bette jaam yàlla benn fa ko salaam waaw. yaay. ah yaay indi naa la kat. ay waay sama nene tuuti baa ngi waay Ousmane Diop ana waa kër ga Diop ay nomb naa la ma lay dégg sa ñëw bi rek noo fexe ba gis la ah Ousmane ana waa kër ga waaw dëgg la ba nga ñëwee ba léegi xam nga boo ñëwee nag il faut ngay doxantoo yooyu na nga def mais maa ngi jégalu bu baax ana waa kër ga waaw jéggal naa la doom amoo benn àq doom xale bu baax nga xale bu yaru nga sa yaay nag wax na ma ni nga ñëwee nii sa ñëw bi moom wax na ma lépp nu mu demee dara ëmp ma ci lu yendu ci moom fanaan ci man waaye nag yàlla moo dogal loolu ñëw bii nga ñëw tukki nga dem ñëw dara newu ci borom karaw gu ñuul ñàkku dara ah dara jomb la joo maa ngi lay ñaanal bu baax bu soobee yàlla danga jëm ci kanam rek lii du dara tukki tële nga ñibbisi dara newu ci yàllaay dogal loolu yàlla lu mu dogal rek nangu ko ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax bu soobee yàlla ñu ngi lay ñaanal bu baax doom waaw yegg lañ fee ci biir yeggal si Ousmane yegg si yaay waxal ma coquette yi mu génne waaw dama ci saal ba yegg ci saal ba Ousmane yegg si. soo jógee nga di leen ndox mu sedd ñu naan waaye saal waaye Ousmane waaye Ousmane yegg si tawa. merci. waaw du lii moo gën moo nga dugg ci nit ñi waxtaan ak ñoom di moo gën nga nekk sa petit coin bee rek. mais pourtant nag maam affaire bi def ma ko benn problème ah mais maa ngi yëngatu di dugg si biir nit ñi gis nga tey rek laa génn woon parce que dama xawoon sonn tuuti mais chaque jour maa ngi dem ay Sodida wala port di ñafe quoi au moins am tuuti liggéey boo xam ne mën naa si jàpp en attendant. liggéey nga wax Sénégal de wut fi liggéey gën a jafe loo gis.
man rek toog naa 6 mois yoo xamante ni chaque matin ma xëy di ut liggéey bunt bu ma fëgg mu tëju. ah bon. depuis 6 mois. mais yow si ban branche ngay ut liggéey lan nga doon def. man jàng naa ba dem université après par la suite laa def gestion ma def mais malheureusement dama def 1 année te def waroon naa ko def 2 ans pour mën a jot diplôme bi. mais lan moo tax nga arrêté lu tax continuer au 2e année. par faute de moyens. Sénégal daa metti Ousmane xaalis boo amul moo tax mënu ma woon continuer après ma ne naa arrêté continuer dem uti liggéey ndax ma am lu ma mën a jàppale sama yaay xam nga rek. mais de je crois que daal li gënoon comme def nga 1 année. nga continuer 2e année mën a am diplôme bi. parce que boo amee diplôme si lay ut liggéey di gën a yomb. loolu gaa dëgg la mais xam nga rek comme ni ma la ko waxee rek faute de moyens ñàkk lu ma mën a continuer te je crois que 2e année bi moo gën a cher 1re année bi c'est très cher. yàlla baax na peut-être continuer di ut rek. ça arrivera un jour quoi. mais yow alors temps yi da nga tàng de. bàyyil tooñ waay mu demee nii. bàyyil tooñ. tu sais que maa ngi waajoon Italie. si li Pape Diouf di wax partira. saa yu partira Italie da nga ma bàyyi xel. téléphone boo dégg rek bu la lettre rek xamal ni man la. bàyyil tooñ. très bien. ça va. oh nice. na nga def. très bien. ça va bien. waaye yow namu ma la. maa la raw. waa noo def nag. maa ngi di ñàkk solo doom. leen de laa bëgg laaj koy xeexal ak koy xombaak ak koy bàkk. moo bëgg nga wax ma koy bàkk ci àdduna. boo bàkk. waa ki ngay bàkk rek laa bëgg a xam. bàkk ma kenn ma fii laa doon ñëw. Babacar. Babacar da sama laa bëgg nag nga moom rek laa soxla moom laa bëgg dégg naa dafa ñëw te damaa nga jàppale ma ci. ndax yaay sama xarit. xam naa ne moom Ousmane yàgg ga mu yàgg moo tax munoo jàpp turam. loolu la te dama koo bëgg mbëggeel gi nekk sama diggante ak moom dafa sincère ci man daal ndax dama koo bëgg Ousmane tax ma def lii lépp yow ma fenn nag fii dong laa ñëwoon ci yow Ousmane day tax ma def nii te bëgg nga jàppale ma ndax yaay sama doomu ndey. yow de yàq nga sa xol doom ak yàq sa wax Ousmane mii nga xam ne ñun ñi bokk ak ndey ak baay moom ndey ak baay sax dañ koo mbaala yang yàlla Ousmane mii nga xam ne dañ koo refoulé suñu yaakaar gu rëy gi ñu teg ci moom ak suñu yaakaar gu màgg gi ñu teg ci moom man nga xam ne damay ciikar ku wax ma ne la sama maga nga Italie Ousmane daal loxoy neen la ñibbisee ci dëkk bii aéroport ba ci gu Ndar kàmm lañ ko fa ñukk ni yàq bu farax koste ko indiwul dara mais bid déedéet dara fu mu ne ñun ñëpp dañoo bokk jommi boo yeboo laan bi feeñal Ousmane nii nga xamante ne ni mu ko jëppee balaa maa dee rek mu xëy di naan 5 dërëmu café di ciikari kii lambal feneen déedéet kay maa la wax li maa waaye nag ndey Ousmane sa mag la nag dangay am sutura tuuti sax moo gën a rafet ba ci sa mag waaye loolu man duma ko magoo man day jóoba juba mii yow Ousmane est-ce que xam nga lu ñu daj ci demam bi mais sa mag la danga koy nëbbal tuuti nag voilà déglul ma expliqué la xam nga Ousmane lu tax duñ ko nëbbal yow Ousmane sama yaay dafa sonn ci demam bi ñu xañ suñu bopp suñu alal mu dem yoonam Ousmane dem liggéeyul nekkeewu fa lu dul taxawaalu topp tubaab yi fu ne mu dugg fa fu ne mu génn fa tubaab yi xëy na ko abal ñu yow xoolal nuñ ko refulee sax moom dafa ñaaw gis nga keroog bi muy doog a egsi maa ngi ko jëppi kolu simis bi yëpp a xotte gis nga Ousmane bu fekkee moo la taxoon a jóg xam nga yaay sama doomu ndey kaay ma may la ci grand couf de luxe yi am naa ay copains yoo xam ne mën naa la cee may da nga tegal ma Ousmane fee ni yàq bu forox lambil feneen fii du lambukaay waaye ndey xanaa yow Ousmane du sama kooku sama mbokk ak moom yow dafa mel ni kon yow bëgg ngay woote sa diggante moom mel ni nekkul sama ngay wax ju garaaw ji loolu waroo ko wax maa la wax dama koo bëgg ku mu amul njëriñ duma ko waaye daal sa mag la danga koo war a nëbbal nit ki boo amee sa mbokk dangay rafetal dara même lu ko mënti sax lu ñaaw lu mu mënti dal Italie wala fenn dangay rafetal dara du ni nga koy waxee booba Modou bu ñu refoulé moom mënumaa bokk ak yow xam nga dëkk bi lu koy doxal anglais yi nee nañ time give money ku yorul dara kenn du la defal dara loolu du àdduna
nit moom yéen a bokk ndey ak baay soo ko waxee ni sama kanam tey jii nu may def ak man bu ma génnee lu may wax nit ñi. kii boo danga la seet si woon. ndey daal xool dama la seet si woon waaye nag nit mag moom nit boo bokkee moom ndey ak baay lu mu métti métti del wax ci moom waxtu rafet moo gën ndax yéen a bokk ndey ak baay deret ji daw sa yaram mooy daw ci dara yaram bu ma ñëwee tey kay nga jàppale ma ci ak lu ci mënti am sax danga ma cee waroon dimbali bañ ma cee eggee loolu la. jërëjëf boo jógee nga delloon ma sama buntu. loolu Ousmane loolu dara du ñàkk yow ndax xaalis la sonal ñun xaalis sonal lu sonn Ousmane mi nga xam man de lu ñuy bëgg ci Ousmane jaaxal na ma kii nga xam ne tekkiwul Ousmane nekk Ndakaaru yambar àllub neen génn yambar àllub neen jaay nañ suñu kër sama nday dajale jox ko ñun nga xamante ne bëriwuñu ñett lañ dong ni bët ak bakkan Ousmane nii yal naa dee caw lay maa ko bañ kaay leen ñu yokku ñaanal ruya des la joola la joola la joola la joola génn bi mais jaret bi moom laa bëggoon sol de te benn la si ndayam. yaa ngi jóge Italie ñu yaakaar si ay jacket ay costume fu ñu mën a sàppe bu nit ñi xam ne si mag Italie la jógee defoo ko ñu bëgg a jël lu ñu yor mais duñ ko nangu yow boo ma saraxul damay bàyyi li ma yelwaan man mooy yoon kii yambar la ba rëy yambar la. Ni mama jalo ni mama ay jamanu kele ay jamanu kele jalo ni mama jamanu kele jamanu kele ay jamanu kele ine galo yatu jewdi tatam kaladi min nandi min fami jali min wowi jali sesede jarata jamanu kele jamanu kele kele o jamanu kele jamanu yewnen jamanu men jaren yeso yayo jamanu kele yoni jamanu mudum daja tindol jamanu kele jam waaye sa sa néeg laa ko fàtte woon démb ci guddi mu ngi foofu wala mu ngi ci sa néeg kon de xam naa ma ngi si kaw waaw foo jëmatee sax poudre nii yow xam nga ne man ville laay dem sama ñaw bi laay jëlee yaay suba dama am benn réception yow daal nii rek xew rek waa uyu ma waaw damay dem léegi parcelle waaw sa kër umpaañ xanaa xamoon ne Ousmane Diop jóge na Italie waaye yaay munoo toog nga xaar ko yow xam nga ne Ousmane saa bu jógee Italie day ñëw seet si la toog nga xaar ko xaar waaw ma jur sama doom ñëpp di ko xaar mu ñëw xam nga yóbbante yu bari yee tax duñu am benn jot ba maa gën a oyof rek bàyyi ma dem jëli sama sarica bu duun lu ko mooy ñi ko yelloowul di leen ko jël te dama ko nangu maa ko jur ba cëg ay man sama yaay mii yow demal maa ngay dem te nag bu fa yàgg xam nga sa papa day teel a ñëw ah waaw kay man sama yaay mii man daal waaru naa bu dee ku jógee Italie nii la ñuy def kon ñuy dem Italie bu ñuy dem sax dañuy yóbbaale daal la ah lii kenn mësu koo gis mais au fait moom keroog yaa ngi ma doon wax ne da nga arrêté woon sa jàng parce que amoo woon moyen
tout à fait. En fait dama lay laaj est-ce que tey jii boo amoon possibilité yi pare nga pour àggali sa formation boobu. Mais bien sûr, Ousmane, je te l'avais déjà dit, non? Parfait kon bu yaboo nga pare ndax fexe naa ba amal la inscription en deuxième année première année nga defoon. waaw. ci benn école de formation. Ah bon? xaalisu inscription de yomb na même su fekkee ni xaw ma noo def ba lijjanti ko waaye Ousmane li jafe mooy mensualité yi te nee naa la c'est très cher Ousmane fan nga koy jële xam naa loolu waaye nag bul am benn crainte c'est tout à fait gratuit. gratuit. doo fay dara ndax directeur école bi sama grand la waaye tamit sama xarit la ndax même au début bi muy soog a ubbi école bi parfois daan na am problème ndax xam nga booy soog a commencé doo bari élève bon léeg-léeg bu amee problème pour fay ay professeur am wala personnel am man la daan woo moment boobu maa ngi woon Italie. Ah bon? ma koy lebal xaalis donc mu réglé ay problème delloo ma donc bu ma waxtaanee ak moom ne ko dama am sama benn sœur boo xam ne dama bëggoon mu jànge fi bu ko accepté en fait bu ma yeboonee dafa fay bor rek quoi donc kooku moom amul benn problème. Vraiment maa ngi lay remercier bu baax di ñaan yàlla nag dund ba un jour ma fay la lii nga ma lebal. En fait maam bu ma yeboonee man maa la war a delloo njukkal ndax bu weesoo sama yaay bu ma yeboonee yow yaay une des rares personnes yoo xam ne mën naa am réconfort ci sa wet ci problème yi ma jokkonteel. C'est normal. ndax ma nekkee ak yow comprendre nga ma maa ngi foo di kaf di ree mu may permettre aussi may fàtt sama problème donc xam naa li may manqué rek léegi mooy li ngay dem di jàngeek yooyu mais amul benn problème kooku moom boo jógee rek jox ma say dossier mu mën ko yóbbu ci école et bul fàtte surtout attestation réussite première année parce que c'est important pour mën a dugg deuxième année. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ay waay sama doom jàngoor. danay guddi Jóob ak Téemu bàjjen Jóob. jànq bi na nga def Jóob kii sama bàjjen la. sant wa mbuuba jëli. sama xarit la jërëjëf mbuub toogaay bi jekk na. yal na si yàlla def jàmm Jóob. Jóob na nga def. maa ngi fi rek bàjjen toogal Jóob ñu ngi fa. danay guddi Jóob ak Téemu Jóob. laaw la cat laaw la bat laaw lam xel Ousmane laaw la ma làmmañ laaw la ma làmmañu doom Adama Njaay Ousmane Jóob mataari pemba jigal coor nay xëri sàmba Ibrahima Binta Gay samaam manuma nangu ku la gën wala ma nangu ku la raw lool alaaji mataar Jóobay samaam danay jas jaan njoogu moori ak tine jaañi njoogu moori mi di bàyyi Bamba jaañ seen maam sa maama fàkk cëriñ ak sanca baak mboti pom teral na buur teral baa doola sa maam teral na ngomba wakaam donoy Jóob ma dun Fatma Saar alaaji beskaay Jóobay sa baay Yaasin Jóob Fatma jaañ métaron bi ci ndar bi Ousmane tey laa lay nuyoo buur manuma nangu ku la gën coor ne xëri sàmba Ibrahima Binta Gay sa maam sama doom ji sa maam Matar damul àllu bi ci tuurul daaj mbokk ndeyu Matar Jóob guddi Jóob ak Téemu Jóob soxna yaay gàmmu faal jës jaan joogu móori jërëjëf Jóob loo am yàlla na barkeel ginnaaw bàjjanay bay te bàjjan lu mu ñaan mu dal yàlla na la yàlla wasal barke jërëjëf Jóob kontaan naa sa ndey ji ne mu toogi sa kër baay foo mën a dem rek di nga dellu si waat fii si biir kër waa man ana waa dëkk ba ana xaalis bi may dégg nag dollar yi ak liire yi
ak euro bi gën a foor tubaarkàlla macha allah te yow loxoom de lay te yow poosam maay bàjjanam maay lépp te lu ma ko ñaanal mu dal yàlla na la yàlla defal jàmm ba nga fi jógee ba tey nag mataara ma yor di sa doom baay di ma teral guddee bëccëg jooyu ma dara xamoon naa ne boo ñëwee sama soxla faju ma faj gàcc kontaan naa si yow boo ba léegi aw ma jot pour ñëw waaye xamoon naa ne boo ñëwee sama soxla faju nga demee ba tey jooyatuma dara kon bàjjen jërëjëf waaw dinaa fi dellu si waat dinaa dem ñëwaat kër ga bàjjen ñu gën a waxtaan daal waaw baax na Papa Ndaw Fall de barki dem ba mu jógee Italie ñaari xar la way woo jigéenam bu baax bu ñàkk ñaan ba aji fànjaay Fall ñu reer ba suur mu jiite nu geewe ku nekk mu yëkkati jox la lekkul xelam kenn yàlla dina ko defal jàmm de maa ngay dem gis nga maam problème yu mel nii chaque fois bu ñu ñëwee moom la ñuy jàkkonte waa Sénégal daal dañuy yaakaar ne ñun bu ñuy ñëw vacances dañuy jël suñu valise sol ci ay millions ba mu fees def loolu moom dëgg la waaye yéenay def lu waral ñu xalaat loolu ndax yéen su ngeen jógee Italie ñëw vacances dangeen di sañse takk seen ay chaîne or yor ngan di oto yoo xamante ni oto yu rafet ku leen gis teg leen millionnaire en plus de ça seetlu naa ni ku jógee ku ñëw vacances sax du naan ndox sunu ndox mi eau minérale ngeen di yor tout le temps. gis nga loolu nag boo ko gisee sañse yeeg yu demee noonu. lenn rek moo ko waral xam nga fële amuñu jot. ah bon ñu ngi ci métro yi train yi oto yéegal wàccal de telle sorte que du ñu am temps sol suñu yëre yi gën ci yëre yi mais bu ñu ñëwee Sénégal kay dinañ rattrapé wu tuuti. tout à fait loolu rek mais nag wax nga dëgg quand même am na ci ñun ñoo xam ne franchement dañuy exagérer. vraiment. moo taxit de du ñu jóge mukk ci genre ndey xat yi Ibra italien di ndax toujours ci seen mbaal yi wala ñu mel ni sa bàjjen bii di xalaat lira yeeg euro yeeg dollar yi te boo demee sax xamul sax luy euro. mais nag làmbaay noroon na ñaaw. heureusement bi ñu fi nekkee parce que de samay poche yi dërëm nekku si. xamoon naa loolu moo tax ma jox la ko. waaye nag gis naa leen. yaa ngi commencé fay sa bor. c'est tout à fait normal. wante jaay tey nga ñëw sonn bay bëgg a dee sonn tey ndi jaay dama sonn waaye ndi jaay gàcce gi ma am tey kër Sali daal laa demoon ndi jaay seeti doom ji jóge Italie Ousmane pour jëri sama sarica bu duun waaye ndi jaay xale yi tey ñoo dee xale bi daal amul lu may lu dul benn junni bi kotta la ma jox waaw jéeg bi ba ci lan nag junni bi duma ko xeeb lu tax nga di ko xanaa sama buntu kër bi bu ma fa toogee ñu may ma junni dama ne nag wu ñuul ku ci am soow mu weex war a daw ba fattu soow mi daal ndijaay maa ko moom nag wi it maa ko moom ñaar rek a am bu ma yeggee fa sa kër ga dafa war a yëkki fukki junni teg sama loxo bu jaaxlee ba jaaxle sax nag te mënumaa jox fukki junni mu jox ma juróom benn junni waaw su kay yow bu la mayee fukki junni may kii fukki junni may kii fukki junni xanaa ngoon la mu liggéeyoon yëpp Italie dafay ñëw joxe ko toog ndijaay yow xanaa da nga fàtte ne ñooñu ay millions la ñuy fayee ku par weer da nga xam ñoom ban waxtu la ñuy xëy pour am millions yooyu dama ne Ndakaaru gii étage boo fi gis mu saf sa passiment ñoo ko moom millions yooyu boo xamoon nañu ko amee waxtu wa ñuy jóg waxtu wa ñuy wàcc si wallaay bu ñëwee buñ la joxe junni da nga daw ba fattu
waa baax na bu ma waxee rek nga teg si dara. waaw mais man lu ma waxee jéeg bi lan laay wax. bu ma wax rek nga teg si dara waaye xam nga ne xale bii toroxal gi ma toroxal max yàlla rek nga xam. saam ñawa nga ne la jëlee guma ko nattaguma nattab daayura yaakaar ka mu toroxal ma nii billaahi ndi jaay kii ba ma ko ñaanalee dina ko dal yàlla naka sama axa dal bëccëg ab tey jii ni ma toroxale. waaye déglu ma xam nga junni bi man am naa ci mën naa ci am ñaari fan dépense. ay ma ne ndi jaay lii matu ko paasab liggéey faa mu nekk. baax ba tey ngoon nag baax na. ah gaa yaa nga sa réew ma dama ne dañaa westom ñii la iñom ñii la jëlloom numéro. Ni mama ay jamanu kere ay jamanu kere jalo ni mama jamanu kere jamanu waaw dama ne man fii kër Umu Xayri wallaay dama ko seeti woon. ça tombe bien sax parce que man dama doon dem nii ville waaw mais temps yii yëpp nag maire bi moo ma doon may passe quoi mais fi mu nekk nii dama am kers sollicité waat ko encore amoo foofu ay pièces rek. nga ne pièce pour ma passe dem ville. yow ma may la pièce kon du la jig te dama bëgg mu jig la yow suñu yaakaar bi nga tas rek doy na nga dem ba ñëw indi ay loxoy kese ñun ñëpp ngay wóbbali di ñu xool suñu yaakaar bi nga tas yow dañ lay ñaanal suñu àq dal la su ma la mayee du la jig sax yàlla tere. nga ñëw fi indi woo dara tas yaakaar yi yow kay dañuy ñaan suñu àq dal la rek. ni mama ay jamanu kere ay jamanu kere jalo ni mama jamanu kere jamanu kere ay jamanu kere ine gawlo yatu ku jewdi tatam karladi min nandi min fami jali min wowi jali sesede jarata jamanu kere a jamanu kere kelo jamanu kere jamanu mewnen jamanu men jaren yeso yayo jamanu kele yoni jamanu daja tindol jamanu kele jamanu kele mayam ye yaje ko simi jamanu kele babo yam yo yaje ko animi jamanu kele awo yam yo yaje ko waynimi jamanu kele oh inanaya doro nyani oh imamudu nan benan batande men ko leydi kono doro ñaan yene ana wirni ma kono ana majjani wala dem mbaɗɗa keddi may Abdul ñaan yoy hatimama jamanu kiri korban ujuka hatimama jamanu kiri sidi ñaan yoy hatimama jamanu kiri awa bokum hatimama jamanu kiri amnata bokum hatimama jamanu kiri
kele jamanu kele o buta floro ati mama jamanu kele o saudatu siyo ati mama jamanu kele amakana sal ati mama jamanu kele onene nyan ne tuti nyan jamanu kele Mamadou Ndiaye baaya Salif Lam toy jamanu kele doro ko yi jamanu kele kande jango kaka tangati jamanu kele ala ji mama hawi oh ya ti mama jamanu jamanu kele kele oy jamanu kele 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 jamanu kele enen jamanu men dañen doro ñaan awato imam jamanu kele ne gawlo ye baba bayni oh jamanu kele jamanu kele Nous allons maintenant procéder à la remise des diplômes pour la filière marketing-finance. Première et majeure de la promotion, Mademoiselle Mam Fatim Mboup, avec la mention très bien. Le diplôme sera remis par le directeur de l'école. Ouais. Ndeye kaay wuyu sama yaay nee na moo durofale moo woote waxtaan. kii lu muy wooteeti damaa sonn ci woote yi damaa tay fii fa séenéwu ma fi bougé maître naan maa ngi koy wuy ji dañoo sonn comme ñëw ne indiwul dara ku indiwul dara kenn du wax ak yow dara talu may wuyu. xam nga lu ma xaar suñu benn kër gi ñu dese dama yaakaar ni moom la bëgg sama yaay jaay ko pour ñu delloo ko Italie mais bis bu koy tudd bis bu ma ko soxee kenn dootu ko wax. maa rek day taali suñu benn sànni tàcc bi ñu dese ñu paasalaat ko mu dem kii ba mu njëkkee dem indiwul dara buñ ko paasalaatee yàqu di du fi amee tey du fi amee ëllëg yàlla tere xaaral sax ma fay lii jóg dem wuy ji sama yaay kii maa mën a lijjanti ay mbiñam. salaamaaleykum. waaw Ousmane waxoon ma oo leen te leen a soxla Ousmane xale yaa ngi nii lan nga leen bëggoon a wax. jërëjëf yaay kon ma sàkk woon waxtaan bi tey dama koy tàmbalee nag ay baalu ax mu yeboo sax ne yaay yow mii laay baalu ax damay baalu àq nag ndax am na boobaat léegi at bu may dellu si fii Sénégal dama waxoon ne dañ ma refoulé waaye tey jii dama leen di yëgal ne kenn refoulé wul
dellu si sama coobare bopp. ni mama jalo ni mama ay jamanu kele ay jamanu kele jalo ni mama jamanu kele jamanu kele Tatam karladi min nandi min fami jali min wowi jali sete de jarata jamanu kele jamanu kele kele o jamanu kele jamanu voilà kon mbokk yi loolu moo doon première partie film boobu ñu tuddee Modou Refoulé. Film bi nag ñi nga ko gisee ci première partie bi dañ ko dédié victime bateau le Joola dédié ko tamit suñu benn artiste bu génn àdduna muy Magnam Faye te ngeen xamal ko yéen ñëpp. Magnam nag dafa yàgg ak ñun ma yeboo ne bi mu duggee daaray Kocc léegi mat na fukki at ak juróom te boobu ba léegi kenn xamewu ko lu may tuub daaray Kocc. Même bu mësaan nekk Dakar parce que Thiès la dëkkoon pratiquement ci siège bi la doon nekk ba keroog muy ñibbi donc ku koy seet si biir siège yu daaray Kocc nga koy seetse kon xamul woon lu may tuub bi kon defe naa jaadu na bu génnee àdduna œuvre bi nga xam ne moom la daaray Kocc jëkk a def ñu déjee ko mu nekkoon nag koo xam ne it ku neexoon liggéey la ku amoon ay capacité ci mbirum théâtre bi ku déggoon waxu dirigeant am la ensuite jugóog artistes yëpp kon Magnam mi ngi génn àdduna une semaine bala ñuy tabaski ñu denc ko sa Thiès di ko ñaanal yàlla nag mu xare ko àjjana di ñaan yàlla suufu Thiès sedd ci kawam kon tey jii am nañu tiis bu leen tàggee suñu artiste boobu Magnam Faye dinañ leen woon sax ay extrême bu ci kanamee ndax Magnam joué na film yu bari daaray Kocc xëy na temps yi gëjoon ngeen ko dégg lu mat ñaari at ngi ni pratiquement jour loolu yëpp daf ko fekkoon ci feebar bi moo tax waaye def na œuvre yu baree bari daaray Kocc dinañ leen ci won bu ci kanamee waaye tamit am nañu tiis ci décès Magnam am nañu tiis tamit artistes yëpp ci beneen fléau boo xam ne bu ñu maytuwulee dina yàq théâtre bi muy piraterie bi ndax fi mu nekk nii dañuy liggéey rek waaye li ñuy liggéey bu ma yeboone jaratu ko sax xëy na bëgg-bëgg bi passion bi vocation bi moo ñu wàcc ba léegi ci théâtre bi waaye tamit ça ne peut pas continuer ndax golo mënul bay baa buntu dunde gis ngeen dénoncé nañ ko ci film bi moo lu Refoulé mooy Mati Cissé wax na ci waaye defe naa phénomène bi ëpp na sax foofu Mati waxe ki may jëkk lancé message nag mooy pirate yi ndax pratiquement bu ma yeboo ne lu njiig njaaga te ñooy njaag ndax ñooy fekk alalu jàmm boo xam ne bi auteur bi bind scénariste bi xelal ñu ko dara bi ñuy répété ñëwuñu répété ak ñun bi ñuy tourné sonnuñu ak ñun bi ñuy montage noonu producteur tamit jël xaalisam jox troupe mu tourné jëlaat xaalisam yóbbu usine ñu defal ko ay cassette defal ko ay jaget mu jëlaat xaalisam tam def ci distribution bi ñëw war a jaay ay cassettam 15 euros wala lu ko ëpp benn pirate ñëw jël def ci benn coono def ci benn xaalis kon kooku bu ko jaayee woon 3 euros tamit du perte mu kon pirate yi maa ngi leen di lancer message ñu xam ne xaalis bii ñuy am ci pirate yi di ko lekk di jox seen njaboot muy ñuy lekk alors que ñi ko liggéey seen moroomu sénégalais la comme ñoom artistes yi nekk au Sénégal di produire ak producteurs yi nekk en France en Italie di ay sénégalais comme ñoom di daan seen doole ñoom ñëpp ñu ñëwandoo ci dëkk bi kii ñëw jël un moyen légal ubbi entreprise am jël xaalisam di def ñu koy defal cassette
yow nga ñëw yow tamit ne da ngay yaa ngi Italie wala yaa ngi France wala yaa ngi États-Unis yaa ngi ut si amuloo dara looy def lu may bàyyi ba nit investir yow nga jël loolu mu investir bëgg si jariñoo moi je crois que loolu du dëgg du yoon. waaye tamit lu may mere pirate yi am na ñu ma gën a mere muy yéen mbokk yi yéen ñiy jënd cassette pirate yi et bu si kanamee dinaa leen wax lu tax waaye la balay boobu ñu seetaan premier extrait Mañam si pièce bu mag boobu Daaray Kocc ci defoon si boobu ndam si yàlla Cheikh Tidiane Diop mi ngi dund moom moo bindoon pièce bi réalisé ko joxoon si rôle Mañam Faye mu joué ko joué bu rafet muy Musiba la racine du mal donc en hommage à Mañam ngeen seetaan premier extrait film bu mu feeñ si Daaray Kocc di la racine du mal ba si kanam. sama rak dégg naa seen waxtaan léegi mais li ma leen di bëgg a xamal mooy sida yàlla da koo wàcc ci àddina bi ngir nattu nit ñi te loolu kat yàlla wax na ko ci alxuraanam bi bu yàgg nee na laa taqrabu sinaa bu leen jege mukk mooy yéen na ngeen di laal te boo seetloo sinaa ak sida daanaka benn la ba tax na gis nga prévention yi ngeen di wax ak fàggandiku bi yëpp ay faux problème la yéen may dégg sida daal garabam leen dong la soo reeree tëdd way laa nga ut sa soxna su baax te yem ci moom li dong la. voilà grand laay grand alpha Cheikh li mu wax moo dëgg de genn wàllu musiba moo gën musiba ma ne la mieux vaut prévenir que guérir gaal ma ne yow laa àndal de. sama rak yéen ñëpp ay yëfeen ngeen gis nga sama rak képp kuy jëfandikoo kawas mooy kat nga. waaw da ngeen tere waaye grand nga baal bi ñu commencé wax ba léegi kenn tudd fi kawas yow noo xamee kawas. waaye sama rak kawas warum réew nga naan ma. waaye mais grand ba yéen ñi du xam nga ji de Moussa Soub la. voilà kon kooku mooy Mañam Faye kon gis ngeen ne ku amoon talent la ku bëggoon lu muy def la rôle boo ko mësaan jox dina si def aqulaay taalaam joué ko ni ko scénariste bi bëggee ni ko réalisateur bi bëggee kon Mañam ñi ngi koy jaal jabaram ay doomam ak yaayam ndax Mañam génn na àdduna wacce fi jabar ak njaboot bu sew kon ñi ngi koy ñaanal yàlla njaboot bi mu fi wacc yàlla na ko yàlla sàmmal si gannaawam kon mbokk yi ñu dellu si toujours rek si beneen tiis bi mooy piraterie bi wax naa leen sànq ne mere naa pirate yi waaye ñi ma gën a mere du pirate yi mais yéen ñi nga xam ne yéenay jënd cassette pirate yi ndax piraterie bu mu amee rek c'est parce que dafa am ñu nangoo jënd cassette pirate yooyu et pourtant xàmmee ngeen cassette originale yi xàmmee cassette pirate yi comme ni ma ko waxee un pirate mën na jaay à 5 euros wala 3 euros sax bu ko neexee ndax deful benn investissement mais producteur bi def investissement am pour mu rentable il faut au moins mu jaayee 15 euros wala 18 euros li tax ma gën a mere tamit ñiy jënd cassette pirate mooy ñi nga xam dañ naan dañu bëgg théâtre effectivement ku bëggul théâtre doo jënd cassette même bu dee cassette pirate nga bëgg te ñooñu tamit ñoo ñuy téléphoné souvent ñooy woo Jaynaba ñooy woo Mandione ñooy woo Maam Cheikh ñooy woo Serigne Ngagne ñooy woo Bella naan ko li ngeen def neex na ce jeu bi aw na yoon vraiment ñi ngi leen di gërëm ndax yéen a ñuy wéttali dañu wéet fii ñu nekk ci Italie ci États-Unis ci France ba pare nga jënd cassette pirate bëgg ñu continuer di leen wéttali moi je dis que c'est pas possible kon bu ngeen bëggee production yu continuer ci anam bu ngeen ko bëggee maa ngi leen di ñaan ngeen di jënd ay cassette original ndax cassette original mooy mën a tax ñun tamit lii ñuy am ci théâtre bi mu yokk ndax bu ma yeboo ne fii mu nekk nii lii ñuy def théâtre bi xëy na bëgg-bëgg bi moo fi nekk ak passion bi ak vocation bi mais liñ ciy am par rapport ak coono biñ ciy def par rapport ak sérieux buñ ciy def dama ne jaru ko
te bu yàggee tamit dañu découragé bàyyi parce que comme ni ma koy waxee golo di bay baabun di dunde ndax pour wan leen ne artistes yi amuñu dara si lii cassette yi ñuy def mooy bu may xayma ki nga xam ne au niveau de Daaray Kocc moo ëpp li mu am si cachet si ñaari at yi maanaam bi ñu commencé l'arrangement ba si cassette bii ngeen seetaan mi moo du refoulé muy 7 production ki ëppale li mu fayoo ko bi ma calculer li mu am wóor na ma ne matul yow mii di liggéey Italie wala France wala États-Unis wala Allemagne li ngay am si benn weer waaw nga naye jël 15 euros jënd cassette originale pour mu dellu si Mandione dellu si Dieynaba wala si yeneen artiste yow nga jël 5 euros wala 3 euros jënd ko cassette maanaam enrichir koo xam ne deful benn investissement deful benn effort donc moi je crois que affaire boobu du dëgg du yoon et si on continue ainsi vraiment le théâtre day dee dootuñ ko nangoo def kon boog defe naa ne après appel bii ma leen lancé nit ñi dinañ jënd cassette originale te bàyyi cassette pirate yi kon ñu seetaan deuxième extrait Magnam si pièce boobu ñu tuddee Carneca avant ñuy dellu siwaat si waxtaan bi pour tëj ko à tout à l'heure. Mise à pied waaw déjà yooyu gisuma sa carnet rek nga ne dag mooy mise à pied 8 jours man de defe naa ne liggéey naa ci service bi ñaar fukki at yoo xam ne yi avertissement bi gën a tuuti sax mosuma ko fi am waaw te boo bu may seet sax mën naa wax ne fii exemple la xam lu mën a yéene li nga def dafa mérité lu ëpp avertissement te gis nga mise à pied bi commencement rek la génnew la si de sama carnet bu feeñul waxuma la mise à pied waaye dama lay dax tu as compris. li nga DG carnet bi gisuma ko tey gisuma ko ëllëg lu la neex defal fu la neex demal yàlla dina yàqte. voilà mbokk yi kon maa ngi leen di invité ngeen àndandoog ñun ñaanal suñu artiste boobu Magnam yàlla xare ko àjjana ndax deewam bi tiis nañu lool waaye yàlla kenn du xëccoog moom dañu koy nangu rek may terminer tamit toujours rek di lancer appel si ñuy jënd cassette pirate parce que defe naa jënd cassette pirate képp ku ko def respecté woo artiste ndax artistes yi bu ma jëlee rek ñun li ñuy liggéey Daaray Kocc bu ma yeboo ne dañuy respecté ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan moo tax suñu kéemtulaay kattan dañ koy def ci production yi di ngeen gis benn séquence mën nañ ko tourner lu mat 2 heures de temps mën nañ ko tourner lu mat fukki yoon ak juróom parce que toujours dañu bëgg bu ngeen koy seetaan ngeen seetaan ko ci anam bu gën a rafet bu ñuy tourner avion romb ñu arrêté parce que dañ naan avion bi dina tax li ñu wax du ngeen ko dégg bu baax léeg-léeg même bu benn xaj mbawee wala benn xar mbee ñu arrêté recommence ba muy fukki yoon ak juróom ba keroog ba ñuy am prise bi nga xam ne wóor nañ ne bu ngeen koy seetaan di ngeen ko seetaan ci conditions yi rafet bu ñuy monter aussi la même chose suñu kéemtulaay kattan dañ koy def mën nañu passer 3 heures de temps pour monter benn séquence rek ngir supprimer lépp loo xam ne rafetul ci gis-gis ndax respect bi ñu am ci yéen kon yéen tam dañ leen di ñaan ngeen am respect ci ñun bu ñu defee liggéey bu metti boobu ba génn ko ngeen mën a jënd ay cassette original loolu mooy tax théâtre bi continuer comme nu ma leen ko waxee bu ngeen continuer jënd cassette pirate des na tuuti dootu leen seetaan théâtre xaw ma kan waaye ñun Daaray Kocc man Pape Demba bu fekkee damay continuer nii di def ay cassette yoo xam ne vraiment ñeneen ñi ñoo ci am man loo xam ne dama ko sam pour jox leen exemple même ba fii au Sénégal piraterie bi am na fi ndax cassette tànn sa bu la neex mooy bi ñu mujjoon def bi mu ñëwee Sénégal 150 cassettes lañ fi indi après 1 mois bi ñuy def compte yi 43 cassettes moo jar alors que gis naa benn pirate bu jaay moom ci ñaari fan 160 cassettes alors que ñun mënuñu écouler lu mat 50 cassettes donc affaire boobu tam c'est pas normal
te ensuite am na beneen forme piraterie maanaam ñi nga xam ne dañu am des chaînes câblées ñoom dañu am benn chaîne boo xam ne dañuy ñëw rek dugal ci cassette nit ñi seetaan ñi leen di fay ay 5000 francs par mois te ñoom tamit defuñu benn liggéey jël cassette jënd ko rek ñëw teg lu mat 1000 personnes seetaan ko 1000 personnes yooyu ku si naroon jënd cassette dootoo ko seetaan dootoo ko jënd parce que seetaan nga ko ba pare ñooñ nga xam ne tamit ñi ngi pirater cassette théâtre yi di ko teg seen chaîne ñi ngi leen di ñaan ñu arrêté ko parce que sinon tamit dinañu intenter une action en justice wax ji bari na yàkkamti ngeen deuxième partie bi mais xol bu jeex la ñu àndal lii mënuñu leen ko woon bañ a wax te Modou Refouly bii ngeen di seetaan nag dafa am benn expérience bu ñuy tenté parce que képp kuy def dara tamit am na loo si bëgg te ni ñu doon liggéeyee ak producteurs yi pratiquement daaw ñu si am dara ndax piraterie bi ñu ne pourquoi ne pas essayer donc cassette bii ngeen di seetaan di Modou Refouly dañu ko def loolu ñuy wax distribution maanaam ñun Daaray Kocc dañu jël suñu xaalis investir ko ñun ñoo fay lépp production du début à la fin jox ko un producteur moom tam mu def si xaalisam bu jaayee lépp loo xam ne jaay nañ ko alors ñu séddoo ko te léegi kon képp nga xam ne jënd nga cassette pirate ñun cassette boobu duñ si séddu te expérience bi moom bu marché wul promettul vraiment ah waxuma dootuñu théâtre de waaye day xëy na dina yàgg dinañ jéem a seetaat leneen kon maa ngi leen di ñaan Modou Refouly bi ngir yàlla ngeen jënd ko ak yeneen cassette tamit parce que waxuluma rek Daaray Kocc mais damay wax pour tous les artistes pour ñëpp ñoo xam ne ñi ngi théâtre bëgg si théâtre bi dara ñëpp ñoo tax may wax donc ñuy jënd cassette originale et defe naa après sama message bi c'est sûr et certain que am na ñu seetaan Modou Refouly ba pare mais en pirate dañ ko jënd kon maa ngi leen di ñaan ñu def sacrifice bu fekkoon dañ ko jënd cassette pirate 5 euros yooyu ñu ko jëndoon wala 3 euros yooyu ñu def ko sarax te dem jëndi cassette originale ngir artistes yi mën a am dara si lii ñuy def sinon bu yàggee kenn dootul théâtre kon mbokk yi maa leen gërëm di leen sant mbàyyi leen ngeen seetaan deuxième partie Modou Refouly. commencé di taqale di wuti di ma jox ba sa papa génne àdduna nga xam ne taaw mooy baay nga jël responsabilité ba mot di ma dimbali fii loo am bokk ak man loo am jox ma booba dema go Italie de waaye nag jaam day nangu dogali suñu borom wallaahi li may wax yàlla seede na ko ma di la ñaanal ndax liggéeyu ma nag sa kër bàyyi mukk nag lu war a tax tey jii sama doom war a teere si fii ndax ku musa bàyyi ay terem laa lépp lu ma sant def naa ko muñ naa fa xiif muñ naa fa mar muñ naa fa rafle ndax bëggu tey nag rek su ma añee kaani gi sama doom reere lem kon li ma mën mooy ñaanal la yàlla yàlla moo am sutura di suturaal jaamam yàlla na la yàlla suturaal yàlla na la yàlla fay nag lu gën la nga doon uti nag ca réewum tubaab yee ci fii nga ñëw fas yéene fee toog ñaanal naa la yàlla bu baax yàlla na la yàlla jàppale amiin jërëjëf bi nga gisee mbir mi noonu man tamit gëm naa yàlla jàpp naa si yàlla ma lay ñaan kon boo jógee nga waxtaan ak sama ñaari rakk yi ndax xam naa tam ñu amoon yaakaar siñ man lañu waaye nag lii la yàlla dogal dañuy nangu dogalu yàlla kon boo jógee nga yëgal leen mbir mi incha allah jaam pexe yàlla ak dogalam bu ci am dara lu lay jaaxal dinaa leen oo ñoom ñaar ñëpp toog waxtaan ak ñoom bu soobee yàlla ni mama jalo ni mama ay jamanu kele ay jamanu kele jalo ni mama jamanu kele jamanu kele waaw mbir mi nii rekk la demee metti na lool nag mais jaam ak pexeem yàlla ak dogalam nit ki day gëm yàlla rek fi mu toll ni tembe nag yéen ñii rek yéen a war a mën a nekk ci wetam di ko defal di waxtaan ak moom di ko naab ndax moment yi mu toll day moment yu jafe te naqaree romb ngeen war a jege seen mag nag nekk ci wetam di waxtaan ak moom loolu daal laa leen doon dénku man nag damay ñëw dem kër yaa ummi
te bu leen na ngeen bàyyi xel nag bu baax ci li ma waxtaan ak yéen yaa ngi may dégg yow it yaa ngi may dégg yow it dégg nga ma kon maa ngi ñëw dem ngeen bàyyi seen xel bu baax nag ci li ma waxtaan ak yéen. ni mama jalo ni mama ay jamanu kele ah jamanu kele jalo ni mama jamanu kele jamanu kele ah jamanu kele ni galo yatu jewdi katam kaladi min nandi min fami jali min wowi jani sete de jarata c'est vraiment c'est terrible sunu yaakaar yëpp tas na rawatina man mi yoon xanaa maa ngi doon xalaat Ousmane yóbbu ma Italie comme ni ma ko sama yaay doon waxe nganda mu toll na moom muy yoloo si naan dañ ko refoulé lii vraiment lii gàcc dëgg la gàcc ngeen di gàcc la buñ ko refoulé affaire am la kooku ceebam la moo koy seet xam nga ne Ousmane moos yow Ousmane sax ma defe ne Italie ku fa dem dangaa war a tonni millions yëpp indi moom moromam yu baax yëpp dañoo dem tekki xoola aadama li mi ngi nii tabax ngandum étage bi mu jógee France ngandum étage la tabax teg ci ndeyam ak baayam ay raqam di tiitaru nu mu leen neexee moori baa ngi ne ren ji la yóbbu yaayam màkk yóbbu papaam màkk Ousmane ñëw di ñu teersee ndax dañ koo refoulé la mu def nag ba ñu refoulé ko du ko nettali doomu aadama est-ce que sax nekk fa woon di jaay dorog man naam de man li ma gën a metti mooy sama këru bàyyi yi nga xam ne moom lañu bàyyi Parcelles Assainies gis nga kër gi nu placé coin bu garaaw la nekk mais nu jaay ko jox ko pour mu dem non Ousmane non Ousmane dafa gàcc dëgg waaye kii nit waaye kii nit di dañ ko refoulé mu ñëw bu neexee yàlla dinaa ko fatt ci kër gi di ko tong-tongee ba mu mel ni xarum tabax sa gis nga la mu def ba ñu refoulé ko dina ko rëccu bu xamoon dina tekki ni ay moroomam moo tax yóbbu amul xale mag da ngay fekk xale yi fi nga leen dënjat yóbbu mag ñi ñoo tayal surtout intellectuel yi dañoo jàng ba ne arab ñu ñëwee duñu def dara man nu jaay duñu wër duñu def dara dañuy ne si taxawal si kii yi kenn xamul ba ñu reful leen boo yóbbu da nga yóbbu bawal sama classe yi xale dañu ñafe rek si ñafe terrain bi ngay jaar muuru mu da ngay niru da ngay ñeme terrain bi sama yaay ko def xam nga jaay yóbbu woon ma man jox ma tubay ji jox ko sër bi sax gënoon yomb xaama ataaya yaay sànq bi may ñëw de daje naa ak benn xale bu góor xaw ma ko bu baax de mais dafa mel ni roog doomu yaay Sali bi nekkoon Italie. wóor na ma ne de Ousmane la ndax ñëw na barki biig jamanu kele ah jamanu kele jadoni mama jamanu kele jamanu kele ah jamanu kele ine gawlo yatu ku jewdi katam kaladi min nandi min fami jali min wowi jani sete de jarata jamanu kele ah jamanu kele kele oh jamanu kele jamanu mewnen jamanu men jaren yeso yaay oy jamanu kele yoni jamanu mudum daña tindol jamanu kele ah jamanu kele imoyam ye
waaw allo allo ko kan la Ousmane ah Ousmane mbaa jàmm la woon ah dama toog lu yàgg dégguma ci yow benn nouvelle waaw waaye xanaa ñàkkoon nag xarit wala ñoo dëkkal ñoo mun a wax ne ñu laaj ma ci lu ma nekk man toujours dama lay oo waaye saa yu ma la ooyee rek ci sa boîte vocale laa yem te aw ma kenn ku ma leeral dara ci yow waaw nga ne lan dangay ñëw suba ah Ousmane mbir mi gaaw na de waa lan moo xew déedéet maa la jur bul ma nëbbu dara wax ma rekk li xew lan la waaw waaw kon baax na waa ban heure waaw kay kon ba subaa jàmm lii de yàlla nay jàmm toog lu yàgg woote woo yónnee woo xamuma ci lu mu ne kenn xamul ci loo ne man de jaaxle naa lool su ma ko ooyee duma ko jot boîte vocale laay jot te aw ma kenn ku ma mën a leeral ci moom dara ah man de jaaxle naa waaye nag yàlla baax na ndax doom ju baax la ku ma yërëm ku ma mus di dimbale Ousmane de ma doon oo. ah bon mais est-ce que wax na lu tax mu toog lu yàgg kenn dégg ko. ah waxuma dara lim ma wax moom dara leeruma ci du dul yokk sama bopp boobu waaye kay dara leeruma ci ndax nee na daal day ñëw suba. demee. suba. non Ousmane mi ngi toog ci àll bi toog lu yàgg kenn dégg ko mu xëy rek woote ni day ñëw suba mais Ousmane dañu bëgg a jomal wala lan. man nag sama xel ñaaw na lool ndax moom am na lu xew xam naa daf ma koy nag waaye nag lu tëye xam yàggul. en tout cas de toute façon pour ñu am lu leer da ngay bàyyi suba mën nga ndey ñu dem aéroport d'accord. ngeen ba ma fi ah déedéet il faut que ma dem sama doom kay moom maa koy dem teeru ji ànd ak moom ba ci kër gi loolu rekk a ma ci doy. waaw jaxte naa lool sama bopp bi ubbi na trop waaye nag lu tëye xam yàggul. d'accord. nii waaye damay dox doom waaye dama fee nekkul sax sama bopp bi ubbi na trop. wallaahi. waaw léegi àggale ko baax na ñu ne kay talatuma ndékki. lekkoo dara lan baax na. waaw damaa suur fi mu ne ma talatu ndékki ne kay naa ko gis ak jàmm rek. jaloni mama ay jamanu kele ay jamanu kele jaloni mama jamanu kele jamanu kele jamanu kele ine galo yatu ku jewdi tatam karladi min nandi min fami jali min wowi jali sesede jarata jamanu kele jamanu kele kele o jamanu kele jamanu mewnen jamanu men jaren yeso yaay oy jamanu
Ousmane namoon naa la alhamdulilah sama doom ay Ousmane mbaa jàmm la. jàmm la yaay comme ni ko gis maa ngi dara jot. ay waay alhamdulilah. ana say bagage. benn sac bi kese nga indi. samay bagage yi moom bari woon moo tax ñu considéré ko espoir bi suba kon suba boo koy jël si ñooy ànd. yow yaa tali bagage man dama ne woon ngéeje rek gis sama doom yow yaa tali bagage xam nga lu ma leen tuutal nañu dem ca kër ak Jamanu Jamanu kele ah Jamanu kele kele oh Jamanu kele Jamanu yow nen Jamanu men jaaren Yesu yaay oh Jamanu kele yow ni Jamanu mudum daja tindol Jamanu kele ah Jamanu kele inoyam ye ya je ko musimi ah Jamanu kele babo yam yo ya je ko animi ah Jamanu kele awo yam yo ya je ko waynimi ah Jamanu kele oh inana ya loro nyani oh imamudu na salaamaaleykum. waaw Ousmane. waaw kay Diop. naa def. Diop. na nga fanaane. waaw ça va alhamdulilah. ah. mbaa nelaw nga. waaw nelaw naa bu baax nelaw naa bu baax. ah ñun de moom fi mu ne ñu la fi bàyyi woon a fi ne yoo yeeg tàngoor bi fa tàng lool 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 lool. kooku amul benn problème yaay. dëgg la. war naa ko mën a miin ndax lu mu yàgg-yàgg damay dellu si waat Sénégal kon lu mu tàng-tàng wala lu mu bari yoo fii sama dëkk la quoi. fii laa xam damay dellu si waat. dëgg la kon war naa ko mën a adapté wu quoi. dëgg la. te sax yaay am na lu ma bëggoon waxtaan ak yow ndax yaay sama yaay waruma la nëbb dëgg gi dama la bëgg a yëgal ne dellu si naa définitivement Sénégal dootuma dellu Italie. waa lan la lu xew yan problème nga fa am. waaw yaay dama am ay problème ndax toog naa lu yàgg foofu Italie mënatuma woon am liggéey loolu moo waraloon sama këyit yeesaluñu ko bi ma amulee liggéey it ma amoon sama benn xarit artiste bu ma doon jox ay objet d'art ma di ko jaay di jël sama bénéfice waaye jaay bi doxatul léegi bu baax ndax ñàkkum xaalis boobu ñuy wax fii Sénégal maanaam crise bi dafa commencé dal réewu tubaab yi ba tax na tubaab yi léegi lu essentiel rek la ñuy jënd kon njaay bi taxu ko woon demee noonu loolu moo taxoon ma toog ay lu yàgg wàññi woon bu baax li ma la doon yónnee waaye toogaat nañu tamit ay diir sama xarit boobu jóge dëkk bi ñu nekkoon Bergamo dem beneen dëkk kon defatuma woon dara jaayatuma woon loolu moo taxoon ma toogaat ay weer it yónneewuma la may profité sax ci occasion bi di la baalu ax bu baax te di la gërëm tamit ndax bi loolu amee joxuma la benn explication waaye teewul tamit yow it laajuloo ma dara danga doylu woon rek li ma la doon yónnee kon maa ngi la ciy gërëm di la ci baalu waaye toogaat naa ay diir kon liggéeyuma mu metti lool ci man ndax war naa fay fi ma dëkk war naa lekk war naa naan kon bi ma demee amatuma dara lu ma def nag bu ma demee ba jaaxle situation bu metti woon ma lool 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 ndax loolu moo taxoon sax woowatuma la woon te it amoon naa kers di jonoog yow di la wax yenn yi wala nga may woo
di ma wax problème yoo xam ne mënuma ko régler loolu moo taxoon ma tëj sama portable mënoo ma woon jot situation bi nag metti lool defuma dara ma dugg ci mbirum jaay cassette waaye cassette yooyu du woon cassette yu baax maanaam ay cassette pirate laa doon jaay te loolu dañ ko doon tere ci réew boobu ma nekk benn bés nag la police ñëw dàq ñu ma ñi doon jaay ci place bi yàlla def ñu jàpp ma biñ ma jàppee ma doon def lu ñu tere jaay cassette waaye tam rax ci dolli aw ma woon këyit loolu gën a aggraver situation bi ndax li ñuy wax rek j'étais pas régulier kon noonu lañ def ba yàpp ma ci avion delloo ci ma Sénégal kon yaay loolu moo tax ma dellu ci fii ci Sénégal mu doon lu metti nag waaye loolu mooy dëgg gi mënatuma delluwaat Italie dégg naa li nga wax yi waaye nag tey sama xol dafa naqari lool te nii mu naqaree gëj na koo naqaree keroog ba sa papa génne àdduna nga doon doom ju baax doom joo xam ne doomu royukaay nga fii ci Sénégal nga ko kenn du la ko jàppee xamuma la bu baax de mais dinaa dégg ci sama yaay mu ne nit ku baax nga tey dina ma neex torop ma gën a xamante ak yow bu baax. waaw c'est vrai man sax franchement ni ma la gisee nii ku baax nga quoi ça me ferait man tamit plaisir ma gën a xamante ak yow mais xam nga nu ñuy def dañuy bàyyi ba ma noppalu ko tuuti rek xaw a féex yóbbante yi ma amee woon bu ko defee dinaa mën a ñëw nuy si mère quoi. merci pour les compliments mais en fait yow lan ngay def nii sax. enfin waaw defu moon dara dama doon toog di réfléchir xool lan laa war a def si journée bi quoi. waaw léegi dañ dem kër ga toog waxtaan comme ça ñu gën a xamante ñu naanaale ataaya sax. nu mu tuddati sax maam xam naa sa yaay bu baax gis nga bu ma àndeek yow dem dina ne yaa ma fa indi te moom dafay sama xaritu yaay mel nag sama yaay noo xam ne war naa mën a ñëw rek vacances ñëw seet si ko très rapidement xam nga nu ñuy def nañu bàyyi ba beneen yoon fekk ma xaw a nopp du ko tuuti rek ñëw seet si ko en personne moo gën. loolu moom duma ko mën dañuy dem waxtaan naan ataaya te xam naa ne sama yaay loolu dina ko neex trop parce que comme tout le temps mi ngi lay jàmbat. yow mii di ma la gisee bu ma ànduleeg yow boo demee di nga ma booleeg sa yaay. ci bu leer. bon c'est vrai que maa ngi doon xool lu ma war a def mais c'est pas un problème. nañu dem comme ça ma profité nuyu mère bi sax bu ko defee nag mais nag duma fa yàgg ah. waaw 5-10 minutes. après ma dem dox yi soxla yi quoi. yaay bañ. voilà ok. ndaxam sax metti na ndaxam sax tis na lool ndaxam sax metti na ndaxam sax tis na lool yàlla moom alalam jël na ko nañu daw ca bañ koy man yàlla day bette jaam nañu daw ca bañ koy man yàlla day bette jaam yàlla benn faako salaam waaw yaay yaay indi naa la ay waay sama nene tuuti baa ngi waay Ousmane Diop ana waa kër ga Diop ay nombo naa la ma lay dégg sa ñëw bi rek noo fexe ba gis la ah Ousmane ana waa dëgg ba waaw dëgg la ba nga ñëwee ba léegi xam nga boo ñëwee nag il faut ngay doxantoog yooyu na nga def mais maa ngi jégalu bu baax ana waa kër ga waaw dégg naa la doom amoo benn àq doom xale bu baax nga xale bu yaru nga sa yaay nag wax na ma ni nga ñëwee nii sa ñëw bi moom wax na ma lépp nu mu demee dara ëmp ma ci lu yendu ci moom fanaan ci man waaye nag yàlla moo dogal loolu ñëw bii nga ñëw tukki nga dem ñëw dara newu ci
borom karaw gu ñuul ñàkku dara ah dara jomb la joo maa ngi lay ñaanal bu baax bu soobee yàlla da nga jëm ci kanam rek lii du dara tukki tële nga ñibbisi dara newu ci yàllaay dogal loolu yàlla lu mu dogal rek nangu ko ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax bu soobee yàlla ñu ngi lay ñaanal bu baax doom waaw yegg lañ fee ci biir yeggal si yaay waxal ma coppite mu génne waaw dama ci saal ba yegg ko ci saal ba soo déggee nga di leen ndox mu sedd ñu naan lay saal waaye Ousmane waaye waaw du lii moo gën moo nga dugg ci nit ñi waxtaan ak ñoom di moo gën nga nekk sa petit coin bee rek. mais pourtant nag maam affaire bi daf ma ko benn problème ah mais maa ngi yëngatu di dugg si biir nit ñi gis nga tey rek laa génn woon parce que dama xawoon sonn tuuti mais chaque jour maa ngi dem ay Sodida wala port di ñafe quoi au moins am tuuti liggéey boo xam ne mën naa si jàpp en attendant. liggéey nga wax Sénégal de wut fi liggéey gën a jafe loo gis man rek toog naa 6 mois yoo xamante ni chaque matin ma xëy di ut liggéey bunt bu ma fëgg mu tëju. ah bon. depuis 6 mois. mais yow si ban branche ngay ut liggéey lan nga doon def. man jàng naa ba dem université après par la suite laa def gestion ma def mais malheureusement dama def 1 année te def waroon naa ko def 2 ans pour mën a jot diplôme bi. mais lan moo tax nga arrêté lu tax continuer au 2e année. par faute de moyens. Sénégal daa metti Ousmane xaalis boo amul moo tax mënuma woon continuer j'aurais après ma ne naa arrêté continuer dem uti liggéey ndax ma am lu ma mën a jàppale sama yaay xam nga rek. mais de je crois que daal li gënoon comme def nga 1 année. nga continuer 2e année mën a am diplôme bi. parce que boo amee diplôme si lay ut liggéey di gën a yomb. loolu gaa dëgg la mais xam nga rek comme ni ma la ko waxee rek faute de moyens ñàkk lu ma mën a continuer te je crois que 2e année bi moo gën a cher 1re année bi c'est très cher. yàlla baax na peut-être continuer di ut rek. ça arrivera un jour quoi. mais yow alors xale bu yaru xale bu baax xamaa ne kersa nag moo ko teree seet si ma ba léegi waaye nag ñëwul ci coobare. ñëwul ci coobare lu tax yaay. yaayam moo ma ko nettali yëpp xam nga dañu nëbbante dara nee na ay problème yu tuuti la fa am looloo waral delloo seen ji waaye nag da kenn yéenewu ko xale bu yaru la xale bu baax la ma dama koy ñaanal yàlla rek problème bii yal na ko yàlla teggil ñëw na ci jàmm daal moom yal na ko yàlla teggil. ndeysaan yaay man maa ngi ko yërëm sax. ah waaye ndogalu yàlla nag kenn mënu ci dara ñaanal ko rek. ni mama jalo ni mama ay jamanu kede jamanu kede ah jamanu kede jalo ni mama jamanu kede jamanu kon maa ngi ñëw dem ba dëkk ba waa jéem a doxantu ay port ak yooyu jéem a liggéey ndax bu ma ñëwee ba léegi maa ngi toog quoi toogaay bi daf may xaw a enlevé tuuti quoi ma ko doon seeti rek bu leen mën a liggéey si kaw sax ma def ko boobu. waaw xaaral li defaral la tuuti café nga naan ndekki ba pare. non baax na fi mu nekk nii yaay ñun dëkk bi ñu nekkoon tàmm nañu bañ a ndékki bu ñu yeewoon naan café rek mën nañu téye bu ngoon kon ma ñëw dem. ah taxawal damaa am tuuti ndenkaane rek lu ma bëgg a waxtaan ak yow toogal tuuti rek yàggul. yaa ngi dem di uti liggéey
yal na yàlla leeral sa yoon bul ñàkk nag ba ñànki bul jël benn yoon it loo moomul luñ la joxul it ba ko fa te nga fàttaliku ci ginnaaw ne dañ laa refoulé ndax ñàkk a doxal yoon ci mbirum lan mbirum piraat di dund ci ñaq doomu jàmbur yi di dund ci ñaqu nit ñi muy lu doy waar yàlla bëggu ko muy liggéeyu golo bay baabun dunde te képp ku koy def bul xam fooy mujj ma bëggu képp ku ciy dundit di ko def nu xool ci yow mi tey lii la dal muy àq bu rëy am nga sens nag bala yàlla bëggee teel la teg nattu bii ndax tey jii bu la tegul woon nattu bii ak lii mu la woon bu ëllëgee fan nga ko koy fayee doo am mukk foo ko fayee ndax bàkkaar bu rëy la lekk àq la lekk riba la baaxul santul yàlla man nag dama lay ñaanal yàlla yal na yàlla leeral sa yoon liggéey bii ngay wut it yal na ko yàlla yombal ñaanal naa la demal ak jàmm nga ñëw ak jàmm jógal nag baax na waaw dinaa si bàyyi baax na taxawal lii moom maa la koy jox du dara 1000 francs rek la déedéet baax na xam nga dama bëgg a doxantuwaale sax xoolaale dëkk bi comme dama fi gëj maa la ko jox am rek tegal ci sa loxo nga paas ok jóg yal na yàlla leeral yoon bi mu yàlla leeral sa yoon ni mama jalo ni mama ay jamanu kele ay jamanu kele jalo ni mama jamanu kele jamanu kele ay jamanu kele ine gawlo yatu ku jewdi tatam karladi min nandi min fami jali min wowi jali seetede jarata jamanu kele jamanu kele kele o jamanu kele jamanu mewnen jamanu men jaren yeso yayo oy jamanu kele yoni jamanu muɗum dañatindol jamanu kele jamanu kele inoyam ye yaje ko musimi jamanu kele babo yam yo yaje ko anemi jamanu kele awo yam yo yaje ko waynimi jamanu kele o inanaya doro nyani o mamudu na ça va bien. yow de yi gañe nga ma waaw xam naa xàmmee woo ma nag man la Mame Fatou doomu yaay Oumy sa xaritu yaay bi. sa xaritu yaay bi. wax nga dëgg ah mais c'est vrai dañu gëj a gisee et puis entre temps da nga xaw a grandir tuuti tamit mais an sa mère sama yaay mi ngi fa. xam naa nag dina ma mere parce que bi ma ñëwee ba léegi mënaguma fa ñëw mais nag wax ko dinaa fa ñëw incha allah. waaw yow sax bi nga ñëwee ba léegi gisuñu la kër ga. waaw c'est que loolu lu ko waral rek lenn la xam nga bu ñuy soog a ñëw commission yeeg formalité yeeg doo am benn jot quoi mais bu ma feexee rek dinaa fa ñëw. loolu moom d'accord ma si yow moom je pense que tu évites les gens parce que xam naa condition yi nga ñëwee moo tax daal ngay daw nit ñi. mais Ousmane loolu du gàcce.